أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Auditrice Medina Sabakh FM 98.4 kaddu gi jógee fii ci Medina Sabakh nga naan seen mbokk Oustaz Tafsir Mbaye ci seen waxtaane fajar ñu ubbi benn xët bu bees di Hayaatu Rasul di dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey de seen fukkeel jotaay ñëwal leen ci Hayaatu Rasul ki leen koy may mooy Arafat transfert d'argent. Arafat transfert moo leen di may seen waxtaanu fajar ci Medina Sabakh FM. Arafat transfert nag ñi ngi ànd ak seen njiit PDC Alaaji Babacar Seck ñu yëngatu ci wàllu assurance, wàllu Jumya, wàllu Canal Plus ñu am ay point poste Kër Ayib, Kër Ngatan, Medina Sabakh ak li ko wër. seen Hayaatu Rasul démb mu ngi woon ak yéen ci Muhammadu Rasulullah mu ngi ci Makkatal Mukarram am na léegi juróom fukki at ci Makka, am na juróom benn doom, am na ak suñu yaay Xadija la ko amal, nekk na ku yàlla yónni. Des na fa fukki at ci fukki at yi ni Yonent bi doon dundee ak waa Màkk ku ko dénk dana ko yor te dana ñoŋ te boo ko soxlaa la nga ko joxoon la lay delloo bañ tuddee ko al amin ku ñu wóolu kii. Seydina Mohamed nekk na ku lewet, dëkkoon na ak benn mbokk mu ko bañ ba bu balee mbalit ci këram moom la koy tuur, ci kër Yonent bi la koy tuur. Yonent bi masul ko ko tudd lu dul mu feebar ab diir gisul mbalit mi yokku mu laajte dëkkandooram bi ne dama gëj a dégg yëngatum ñu ne ko dafa feebar moom kay mu ngi ci diggante dund ak dee. Yonent bi daal di dem ca marché ba seet lu baax ci ku feebar ci jamono jooja nga xam ne seeti wut ko pour reetaan ko waaye daf ko seeti pour xettali ko ci lu mu lekk, lu mu mën a lekk mu lekk ci ba suur, waaye seeti ko ngir xettali ko, ngir ñaanal ko yàlla mu wér delluwaat ci liggéeyam ba te liggéey ba duwul dara lu dul lu bon lu mu dajeel sëq ko sànni ko biir kër Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. léegi nit yor malaat yaakamte mu dee ngir mu noppalu, léeg-léeg nit yor waajuram màggat yaakamte mu dee mu noppalu yàlla fay ko. Yonent bi nag daa amoon dëkkandoo boo xam ne baaxul ci moom gaa, waaye moom da ko seet yoon yàkkamti fu doon mu dee, dafa doon ngéeju yàlla bàyyi ko fi mu koy def lu bon, waaye yàlla wërsëgal ko mu man ko muñ te rafetal muñ ki. moom la loolu seetee dëkkandoom mu dem ca marché ba ci waxin jënd fa banaana ju bari ak pomme ju bari wala ko enveloppe def ci xaalis ñëw nuyoo waa kër gi fay ko mu ne leen sama mbokkam dëkkandoo mi lay seet ma laajte ko ñu ne dafa tawat ne ko moom koy mu ngi ci biir booba fekk na mbokk yi fépp fu mbokk nekk woo nañ la nga ñëw toog di xaar waxtu bu baax wa maanaam bis bu rafet pour mu dog. Yonent bi yegg si daanaka mënta wax ak moom. Yonent bi ñëw joxe teraangaam
ba noppi ñaanal ko ñaan nga def xéwal koo xam ne ca moom yonent bi da koy ñaanal baagal rek mu dellu siwaat ci sagoom jóg toog xool yonent bi muy rasulillah mu xoolaat yonent bi muy muhammadu rasulullah mu xoolaat yonent bi muy seydina muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne ko looy def fii yonent bi ne ko dama gëj a dégg sa yëngatu ma laajte ñu ne dangaa tawat ba tawat bi xaw a diis boobu laa daggale ma nekk yëpp jéem a jublu ci ñëw seet si la ndax xàq la ci man ñu bokk dëkk nga tawat seet si ma la waaye xàq la ci man ñu bokk dëkk nga tële dimbali ma la moo waral ma ñëw seet si la waaye ma ñëw indi sama ndimbal ñaanal la yàlla xettile la lii mooy sama tànk mu ne ko yow Muhammad ibnu Abdullah Muhammad ne ko waaw mu ne ko yaa sol sa dàll dem ca marché ba jënd fay tiraanga yëkkati sa enveloppe ñëw di ma ko indil di ma ñaanal yàlla xettali ma yow Muhammad yaa def lii mu ne ko waaw mu ne ko dëgg maa nekk ci erreur yow yaa nekk ci dëgg li ma ne bu ma ci jogul bu ma dee sawara laa jëm li nga ne boo ci jogul boo dee aljana nga jëm bis ni ki tey gëm naa ne yàlla la yónni bis ni ki tey gëm naa ne ab yónnent nga bis ni ki tey jox naa la sama bopp ak sama njaboot tàllal naa samay loxo yónnent bi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah Seydina Muhammad nii la nekkee ak waa Makka mas naa dajeeg mel na mag mu ko mat bàyyi xenu lu dis lool yonent bi toll ci digg kàttanam nangu la mu yenu yenul ko na ko góor gi foo jëm mu ne ko soriwuma waaye soriwuma mag ak dépassé gune yonent bi xenul ko la mu yenu ànd ak moom paa bi di tourné ànd ak moom paa bi di tourné daanaka dox nañ lu man 3 kilomètres ci biir mag ba ma àggee fa mu dëkk ca banlieue ba yonent bi xennee ko ndànk tegal ko ko mu ne yonent bi lii de tey nga defal ma jot nga bakkan ndax ñàkk pexe moom ma ko taxoon a yenu waaye distance bi ñu yem bu ma ko yenoon bu mu ñëwee damay dee gis nga pexe mi ma def sax ba yenu ko moom laa def ba yen la ko ndax su ma la waxoon li ma yenu nu mu diisee wax la fi ma jëm nu mu sori doo ko yenu waaye yow de ku baax nga yow ku ñu yar nga yow ku am yaakaar suba nga xaaral ma may la ndox nga naan ma dénk la ñaari baat yonent bi xaar mu xele ndox jox ko yonent bi naan ñetti góox delloo ko mu ne ko dama lay dénk xale bu am yaakaar nga suba waaye yow te jikko ji bul ko bàyyi foo fekkee ku tële taxawu ko foo fekkee mag dimbale ko foo teneen nit dimbale ko ilaa axiri am na nag coow lu bees lu may dégg ci dëkk bi muy kuy xoote ab yonent fexeel ba bul ca bokk xanaa ci sa jikko ju rafet ji doy na boo dee def loo dégg dugg ca te nga dugg ci loo mënta génnee man de maa ngi lay conseil di la wax ne la borom diini ju bees joojo da woote fexeel yow ba des ci sa jikko ju rafet ji du lu yóbbul dara alayhi salaatu wassalaam ne ko ndax borom diini ji bees jooja mos nga koo gis mu ne ko déedéet mu ne ko waxuñ la nu mel mu ne ko déedéet mu ne ko ba ngeen daje woon doo ko xam mu ne ko déedéet mu ne ko borom diine ji bees jooju xamula nu mu tudd mu ne dégg naa ñu ne mooy Muhammad ibnu Abdullah moom mooy woote ne
yàllaa ko yónni tey muhammadu rasulullahi la mu ne ko jëmm jooju moom ngay waxat nii moo la yenul sa saako bu diis bii dox ak yow ci distance bu gudd bile paa bi siggi xool ko ne ko yaay muhammadu rasulullah mu ne ko waaw mu ne ko yaay woote ne yàllaa la yónni mu ne ko waaw mu ne ko ñaanal ma yàlla te jox ma baati seede yi ndax man li ma nekk erreur la li ma nekk bu mu ci jogul bu ma dee sawara laa jëm waaye yow mii si jikko ju rafet ji nga yor boo ko bawut boo dee aljana nga jëm te nag ku nekk ci ñun bëgg na aljana kon yonent bi ñaanal ma yàlla li paase yàlla jégal ma ko waaye ñaanal ma yàlla li des ma des di gëm yàlla di topp sa diine ji di ànd ak yow di jullee ko woor ba balaa may fekk yàlla ndax yàlla gërëm ma yonent bi jox ko baatu seede yi te mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah da nga yonent bi fi mu jaar ak soxna soosa da nga yonent bi fi mu jaar ak góor googa xaaral yonent bi fi mu jaar ak waa Màkka Quraysh ci boppam bi ñu tabaxaatee Kaaba ga tabax nañ Kaaba ga alayhi salaatu wassalaam ay famille nekk ci Màkkatal Mukarram kenn ku nekk bëgg marque sa apprenti su fekkee noonu lañ koy waxee léegi nag Hajarul Aswad lañ war a delloo kenn àttanut ko mbooloo moo ko attan te mbooloo yi ko attan bëgguñ ko mélanger ñu bëgg benn xeet dam teg ko ci ndax ñu xam histoire bu ñuy tudd ba tey ñu xëccu ci woon xeet mooy teg xeeru Hajarul Aswad amuñu ko famille bu nekk taxaw bam nar a jur guerre ay maga nga fa ne leen nañ leen yittewoo nañ leen doyloo benn atte suñ ko attee bu ñu doyee ñu def ko ñu ne lan la ñu ne nañ seet mbedd mi jëmm ju fa njëkk a génnee rek moom la yàlla warsagal mu teg Hajarul Aswad donte ka manut ko képp ku koy jàppale moom moo koy dessiné waaye moom dong moom kott moom rek bu fekkee ñëpp dëppoo nañ ci moom lañ war a jox mu teg Hajarul Aswad ñu waxee loolu ñoom ñëpp ñu d'accord ci toog bañ ne tekk rek yenent bi ne tëll ci mbedd ma di daagu ndaag lu rafet ñu ne Muhammadu Rasulullah la kii kan la ñu ne Muhammadu Rasulullah la Muhammad ibnu Abdullahi la boobu ñoom gëmuñ ne Muhammad yonent la Seydina Muhammad ñëw na ñu expliquer ko affaire bi ne ko coolu métti fi am Hajarul Aswad lañ war a teg ci bërëbu Kaaba gi léegi nag famille di ko xëccoo ñun dëppoo ñun ñëpp ci benn accord mooy mbedd mii ngi génnee ku fi jaar ku ne ku fi njëkk a jaar gannaaw buñ d'accordee kookee moom lañ jox droit pour mu teg Hajarul Aswad yow nag yaa fi njëkk a génnee mbooloo mi yëpp d'accord nañ ne na nga teg Hajarul Aswad ci palaasam ak képp ku la ma ngeen jéggal ma képp ku la mën a jàppale yonent bi ne waaw nañ ma wutal sër maanaam darab bu dëgër bu yaatu ñu wutal ko darab lal ko mu ne nañ bërëm xeer wi ñu bërëm xeer wi teg ko fi ba léegi booy gis tegum xeer ngay gis benn mool fukki nit ak juróom ku nekk laal ci sa loxo loolu ko sabab ñu yëkkate xeeru mbooloo teg ci kaw sër ba yeneen bi ne ane Banu Haasim ñu ne ñu ngi nii mu ne téye leen benn koñ ane Banu Umayya ñu ngi nii mu ne téye leen beneen koñ seen ñeenti giir yi gën a mag ci Makka mu jox leen ku nekk benn koñ nga téye moom mu teg ci digg bi ñu yëkkati yóbbu fa ba fañ ko war a teg yenent bi bërëng mu wàcc fa kooku jikkoom ju rafet jooja waaye jub gu mat googa waaye wóor googa ba tax ñëpp di ko dénk loola la dëkkoon ak Màkka
donte que mu ngi woon ci ñu ko bañ a bañ auditeurs ak auditrices yi Médina Sabakh FM 98.4 kàddu gi jógee fii ci Médina Sabakh maa ngi leen di wax na leen seen transfert seen Arafat transfert moo leen di may waxtaani fajar ci Ayatou Rasoul Médina Sabakh FM 98.4 Arafat transfert da nit ñi yëngatu ci wàllu assurance Canal Plus ak Jumia ànd ak seen PDC Alaaji Babacar Seck ñoo am ay point Poste Crib am ay point Kër Ngatan am ay point Médina Sabakh am ay point ci dëkk-dëkkaan yi leen wër yaa na yàlla barkeel seen yëngatu Seydina Mohamed muñ na Makka day leble lu baax ñu fay ko lu bon mooy rafetal jëmee ci ay bokkam ñoom ñuy ñaawal jëmee ci moom yonent bi ci Makka posone nañ ko lu dul jeex yàkkal nañ ko ay yàpp raawati ci yàpp bëy posone ko ba mu yàqu ñu togg ko ba mu ñor ñu indil ko yonent bi téere siri ne jël na ci yàpp woo bëgg a lekk bëy wi ci boppam wax na ko bul ma lekk yaa rasulullah yàpp wi dañ ko posone yonent bi invité nañ ko benn daje gas pax mu xóot a xóot laal ci ay basan décoré ko ba mu décoré au lieu que kenn ci ñoom toog ca ñu lalal ko yonent bi pour mu jaar fa rek wala mu toog ca su du saa bu ca yéeg rek mu màbb ak moom ci biir ñu sol pax mi yamale fa mbiram waaye yàlla gindi ko xeetali ko ci yooyu yonent bi dem na bërëb fekk gaa yi toog may ko mu toog ndeke fi nga ko may mu toog mu wéeru ci miir bi fu fonkoon toog wéeru la moom rasulillah ndek am na saay-saay bi doxee gannaaw teg ponk lu xeer waa xam ne bu ko wàccee ci kaw miir bi mu ñëw dal ci kaw Seydina Mohamed fala aduna am di yem yàlla yebal Jibril mu ñëw déeku Seydina Mohamed jóg ca saasa gestuwul commentairul daa jóg rek soldat la muy dem moom yàllaa ko wattuloon boppam meloon na ca Màkka noo xam ne bañ nañ ko lool te nëbbuñ ko ñii di posone ñii di sos ñii di ñaawal ñii di gàccal foofee la délégation najat bi ñëwoon fekk yaa rasulillah ne ko dañu lay laaj alul kaafi waaye mu ne leen dam leen bu subaa ma tontu leen député islam diisoon na ci yonent bi ndax booba waa Màkka lànkal nañ ko ñi ko gëmoon bariwut ci biir ñu ko gëm ñu ngi leen di duma te amuñ doole fayu waaye mu amuñ ndigalu génn Màkk ñi fay dund lu metti dafa dund lu neexul dafa dund daanaka sawaray jaanama waaye mënuñu génn lu dul toog muñ lañ mënoon ñu toog rek muñ di def seeni pexe yonent bi nekk dafa ba après fukki at gannaaw nu boogi yàlla ràññaane ko yóbbu ko asamaanu juróom-ñaar dalal ko ci saal bi ñuy wax baytil mahmur wan ko aljana wan ko sawara jàngal ko ni ñuy julli jox ko cadeau 50 julli yàlla def na ci mbaaxee gum baaxee yonent bi wàññi na ko ba ci juróomi julli waaye bëgg gi bëgg yonent bi képp ko farataal juróomi julli yi da nga am yoolu juróom fukki julli yañ yàlla njëkkoon jox yonent bi wàccee na ci moom alquran waxoon naa leen ko bañ ca tollee ci iqra bismi rabbika ak yaa ayyuhal muddassir ak yaa ayyuhal muzammil xumi layla ila qalilan loolu yëpp ca Màkka la ko dalee woon alquran bëri nay saar fukki saar ak téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent la lépp ci saar yi mi ngi wàccee Màkkatal Mukarram waaye li gën a gudd ci saar yi mi ngi wàccee Madinatul Munawwar moo tax innaa a'taynaakal Màkka la wàcc moo gën a gàtt ci saar yi
baqara madina la wàcc moo gën a gudd ci saar yi loolee tënk la ci bépp saar bu wàccee màkka waaye loolee tënk la ci bépp saar bu wàccee madinatul munawwar saar yi wàccee màkka nag tawhid lay jàngale saar yi wàccee madinatul munawwar administratif lay jàngale ndax booba fekk nañu toll ci organiser adduna bi looloo taxoon yàlla di wàccee saar yeeg ay yi jëm ci wàll civilisation organisation mondiale ANC bi tudd islam yonent baa ngi noonu alayhi salaatu wassalaam fukki gannaaw fukki adiya yàlla rañaane ko jox ko julli fekk ñu suñu yaay Xadija yonent bi Jibril la ko jàngal ni ñuy jàppee Jibril la ko jàngal ni ñuy julli mu jiite mbooloo mi ci julli tisbaar la njëkk a julli mbooloo mi mu ne mujj jiite julli tisbaar lii la yàlla def julli gu njëkk ga màkk la ko jullee julli gu mujj ga madina la ko jullee moo tax yenent bi bis amoon na ci kaaba ga yi taxaw tuubloo Hamza loolu la tax yenent bi dam na bis ci kaaba ga ndax da daan dem ci kaaba ga di jaamu yàlla dam ci kaaba ga di julli ñu su jootee ñu fekk ko fa toroxal ko saboote ko sotti ko sobe bi mu demee bi loolu àggee dëgg ci baat bi ba bëti xuleeku doomam Fatima moo ñëw ba max waaja waaye daloon rey baayam waaja xalangu fële xam nga ñoom yore kàttanu nitu ordinaire Fatima moom ba max waaja yëkkati baayam raxasal ko sobe siñ ko takkal waaye coow li na fa kur nit ñi de commentaire bi muy dem rek Seydina Hamza ñëw Seydina Hamza ñëwee gaa yi ne ko tey de boo fekkoon sa doomu mbokk mi toroxal gi nga ko toroxal fii mu ñëw fii ci kaaba gi ne day jéem a jullee yaay waaye diw ci baat bi la dëgg ba bëdi buqee ko ñu sotti ko sébilit Fatima ko xettali waaye ko noon fi lay dee ndax diw doon wàcc ci baatam noonu la ko doon dëggee ba mu sedd guy am sa mer Abbas la Abbas mer bari xonq cur mu dem ca ka def loolu ne ko seqal ko kenn man nga ko seqat bu soobee yàlla yonent bi nga xam ne tooñ nga ma te dinaa fayu waaye lam ko waxoon dëgg la de ci la Abbas tuubee dugg ci diine ji ngir sot ak deretu mbokk waaye gannaaw si gi mu nekk jàmbaar ci diine ji ba ilaa masha Allah yonent bi ko yàlla yónnee ngi saxal tawhid métti woon na diisoon na jaaxle woon na yàggoon na ndax ñaar fukki at ak ñett la def ci mission bi fukki at yeeg ñett yëpp mu ngi ci saxal kenn ak yàlla mu ngi màkkatal mu karam fukki at yi njëkk yi ci yeneen ñetti at yi la yàlla wàcce julli lii mooy li gën a wér ci yonent bi ci màkkatal mu karam ci xam naa seeti pexe ndax waa màkk bëgguñ koy dégg bëgguñu gis ay ñoñam te nit ñaa ngi yokk te ku tuub ñu duma la ku tuub ñu dóor la toroxal la jàpp la tëj suñ la mën a génne dëkk bi génne la dëkk bi nangu say alal ku tuub am nga problème yonent bi di làqatu ci ay xuntu ba ba Seydina Omar fekk ko fa génne ko xuntu ma mbooloo ma dem ba toll foo xam ne mënatuñu na bëtu waaye taxul ñu am jàmm naka noona ci la yonent bi xalaat ne nañ gàddaay dem Habas ba xam wala ñu gàddaay dem Taïf ba xam yonent bi jógee na Makka dem Taïf gayaayam jógee dama ngay seete ay nijaayam pour ñu jéem ko dimbale ngir mbokki baayam bàyyi nañu ko looloo la ko ca fekk moom rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mooy dëgg-dëgg foogoon na ne bu demee foofu fekk fa ndimbal guddul yàlla waaye nekkite ndimbalam moom rasulillah nekkul fenn ci sunu borom la nekk tabaraka wa taala Taayif baaxul mu ñibbisi
la ko fa dal kilifa ga nee na rus naa wax lépp waaye ci gàttal rek mooy lu rawul ni ko waa Màkka def la ko waa Taayif def del si na Màkkatal Mukarram indi ale coono del si na Màkkatal Mukarram indi ale fitna del si na Màkkatal Mukarram indi ale mettit ak naqar ak bilisir naka noona jëm na yebal saaba yi ñu dem Habas ci Éthiopie ci Afrique ba ñu demee Najaasi moo leen dalal ci Mandum naka noona Abbas neexoon na waaye yenent bi amagul ndigal amoon na ñu ñëwoon aj ci Màkka bi ñu ñëwee jaayante yenent bi ci Kaaba gi ñu jaayante yenent bi ci Kaaba gi ñoom waa Madinatu Munawwara lañ ay yëwat lan xoon waaye biñ jëlee diine ji dam yaatal ko foofa ñoom ñoo wax yonent bi ne ko waa mbul nam bañee waa làmbaay nangu comme yow fi nga dëkk doon fa seen xéwal ñoom d'accord ñoo ak yow ñoo ngi lay ñaan xéwal gi yàlla def ci yow nga ñëw barkeleel ko suñu dund bi da mooy Yasrib mbokk yi waa Yasrib ba demandé nañ yonent bi jaayante nañu ak moom xoolu nañ ko Yasriba muy dëkk bu xaw a sori Makkatal Mukarram daanaka bu doon ne ci jamono tey jii la nga ne bokkuñu sax culture wala bokkuñu sax climat waaye bu doon ne raison rek la ñu ne bokkuñu sax ab raison Madinatul Munawwar demande nañ yonent bi won nañ yonent bi signalé nañ yonent bi naaw nañ yonent bi gëm nañ yonent bi topp nañ yonent bi ñaan nañ yonent bi ba yàlla nangul na leen seen ñaan gi taxoon na yonent bi commencé yabal saaba yi ñuy yollee ko di dem Madinatul Munawwar ndax Habas dafa sori waaye gars yi di yollee ko Makka di dem Madinatul Munawwar ku ci tuub rek def noonu waaye booy dem da ngay yollee ko ndax mi lay jàppee toroxal la wala ñu ray la wala ñu nangu saalal waaye ku génn Màkka moom ñàkk nga li nga fi yoroon gaa yi di dem ba benn bis Seydina Abubakar mu ngi yore ñaari gëlëm yu rafet mi leen di xudd rek dina jox ñuy lekk waaye du leen war du leen liggéeyloo benn bis sunu boroom tabaaraka wa taala jox na yonent bi ndigal ne ko bu guddi jotee bu 3h15 génnal dem ci jamaa Kaaba ga tawaaf ko te tàgg ko yàgg-yàgg da nga fi del siyaat ànd ak moom ko waaye na nga gàddaay dem Yasriba sooy dem da nga ànd Seydina Abubakar nag yonent bi génnee 3h ci bëccëg muy 15h jëm kër Seydina Abubakar bi mu yeggee dafa fekk Seydina Abubakar ku laaxoon biir la ku baaxoon la ku bëggoon njabootam la ku njaboot gi bëgg la Seydina Abubakar recevoir yonent bi da ko mbokk mi tàng na di lu waral doxaay bëccëg bi mu ne ko Babacar su fekkee am na ñu fi ne ñu bokk ci yow nañ génn abal ñu dañuy waxtaan Babacar ne alhamdulilah kenn raxuñu say maag sama njaboot rek fi nekk te man ak sama njaboot ñun ñëpp sa njaboot lanu kenn raxuñu mu ne ko Babacar santal yàlla yàlla jox na ma ndigal ne naa gàddaay dem Madinatul Munawwar Seydina Abubakar ci xër gim xër ci bëgg yonent bi mu ne ko o mbaa yàlla jox na la ndigal ma ànd ak yow Seydina Muhammad ne ko looloo tax ma ñëw fi ndigal la ma yàlla jox ndigal li nee na ma ànd ak yow jaar gàddaay jógee Makkatal Mukarram jëm Madinatul Munawwar Seydina Abubakar kontaan lool xol ya sedd lool fañ jaar nag ba jógee Makkatal Mukarram nañ tàggooyee Kaaba gaag la caaju loole buñ fi del si aatee danañ ci leeral lu bari
dina wax rek ne seen Arafat transfert d'argent moo leen doon may Hayatou Rassoul waxtaane fajar ci Medina Sabakh FM ñi yëngatu ci assurance di yëngatu ci Jumya di yëngatu ci Canal Plus ku dem Medina Sabakh fekk leen fa Poste Kër fekk leen fa Kër Ngatan fekk leen fa ak dëkk yi ko wër yal na yàlla barkeelal leen seen yëngatu noonee la ñuy tàggu yéen di ñaan yàlla ne leen seen ñaar fukkeel jotaay fii lañ koy tegee buñ fi del saate yëkkati ñaar fukkeel jotaay ak benn ci Hayatou Rassoul wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Amiin.